côté yoyu non connaissant Omar Gueye dama lay jox tout ben anecdote avec l'ex communautaire de Sangalkam bon toujours lool moy sama repère PDS dafa nekkone au pouvoir yobbu élection Omar Gueye délégation spéciale gaay nek fi nous avons deux listes yo xamné wa PDS nek fi wa keur Mamadou Ba nek fi ñom ñepp tous contre Omar Gueye ñom ñu ne tout sauf Omar Gueye mais au soir biñu tejé bureau yi ah vraiment biñu commencé compter man mom j'étais ébahi dama xamné ki nit ki et puis gaay buñu yakarné bo voté meeting rek 12 personnes génné 20 personnes génné ñom ñi voté ñu seen bir kër yi xam nañu ki et ki mais dafa am lo xamné monsieur Badiane dafa am lo xamné man d'accord mo si mënuma ko gëm Omar Gueye c'est un politicien Omar Gueye c'est un acteur de développement yoon la buñu jëlé ay ki ay yoon la buñu jëlé ay village rattaché ko ci mom mais nak dina dem nemeku njabotam gu beski ñal la mais yalla dimbaliko bu mu nemeko njabot gu beski gis na ni ci toroktangé lañ nekkun parce que mënu comprendre nga nek fi ci biir région de Dakar nga nek fi difi gis ay abri provisoire mon côté enseignement rek côté bobu lay wax ça vraiment c'est inquiétant nouvelle horizon bi nek ci ko tali bi Omar Gueye mo fa duggal récemment ab lumière donc ay nit am man gisaguma fi fiñ toll ni jamono ji ko xamne war na meuna yëngal Omar Gueye tarfu tay ay ni amul kon gisone ne pap saw meuna yëngal Omar Gueye non du bokul sax bokul et puis damay wax gaay nañu démocrate ma ngi gis à chaque fois bu nit ñi génné des fois ñaari nit créewu di saga di def yoyu on est en démocratie pourtant pap saw day dugg sangal kam yow ku xam sangal kam rek si bagn ku xam sangal kam si bagn ku len note bu ñewon sangal pap saw du fi dugg mais on est en démocratie comme nous sommes en démocratie dafa am lo xamne ku si nek dañ la koy nangul moy ñu def politique comme des gens civilisés mais buñu dugg fi yo bay nañ nga dugg fi bu du duggé fé nga commencé saga def ken xam lo rafetul ñun ñe politique la li day jeex après ñoo bokk ndey ñoo bokk bay mais nak kam bu fekké dañoo nek au front nek def combat nañ ko def ci xam xam nañ ko def ci deug té loolu Omar Gueye di prôner donc encore une fois vraiment bëgguma ñi comparer Omar Gueye di wax Pape Sow mo gisaguma ko loolu mais ñene le ministre Omar Gueye tass na ka ndjaylo parce que fexé na ba am Baye As am Paul Gueye dem ñu ngi gis ki Diallo Seydou Diallo gis Arsane Diop donc est-ce que tay mom réussiroul diviser ka ndjaylo pour wañi doole candidat bu nga xamni mom néna dafa bëgg nek candidat mais dama lay wax né lool nga gisagul hein lool nga gisagul lool mo feñagul xolal le temps que ñuy gëna djégé échéance di nga gissat yenen normal ko wax dé nit ñi ñoy tok di analyser xamné ki kan moy ki xam nga nit ñi lan lañu bëgg ni ko xamné mën na leen développer sen localité mais pas des distributeurs automatiques d'argent on n'a pas besoin de ça nit ki bokoy may chaque jour ndoké may chaque jour jangal ko ñuy nappé jangal ko naka aduna ni ak ni la lool lañu soxla xam xam lañu soxla liñu soxla fi ci suñu zone bi du ay karang karang non non liñu soxla moy nit ku taxaw man liggéey man limuy def mais ñooñu kenn jëli wu len de ñom ñoo tok analyser dama ci gëreum notre camarade Ousseynou Diallo ku ko xam xam ne chambar la gaynde la mais Ousseynou Diallo mom mo waxul tank Omar Gueye man yow la gis ne yow ya mëna développer zone bi ni nga bayyi won avec l'ex communautaire Sangalkam non la mel mu gis fa mu dëkk kunu ngala mu dëkk Omar Gueye stamp fa ay ki bamu nek en phase de termination mais koku deful bu fekke ki le train est en marche ku bëgg jamm ku bëgg egg dawal nga yëk ci train bi kon est-ce que tay gis nga ne ki di Pape Sow comme ñu koy waxé ñene affaire yi affaire yaangi ci kanam est-ce que gis nga ne fan yi di ñëw wala affaire limuy gëna jégué est-ce que am nga ndort ne mo mën na bay candidature ñoo fekk sama gay bon lolu xam nga un politique mom li olof nan politique mom du ëmb day jék rek wosim man de suma ko don conseil dama naka pap suma ko don conseil dama naka monsieur pap pap sow di sama rak di sama xarit kudul topé duñ la top pap sow yow ba ngay dégg Omar Gueye au temps de parti socialiste xam nga ni
ponko la ngi ni xam nga ni un gagnant ngi ni ngir yele de affaire commencé goul sax limuy def ni day doxantou rek ñewal nga ranger wu derrière ton frère ñewal nga ranger wu derrière ton leader Omar Gueye parce que le leader de ton leader est ton leader comprends lu wax ki nga xamne mom moy coacher ki nga xamne moy ce leader indi ko ba mu toll fi mu toll en l'occurrence monsieur Ndian Diop bu ñëwé taxaw ya xeyte pap xalé bu tuti nga l'avenir est devant toi mais Sénégal mom moy dañ lay pousser dañ lay pousser ba nga mbokk ñu ah xamoon nañ ko mais pap saw ku ko xam xam na il n'est pas encore prêt pour diriger cette commune de Sangalkam wa mom waxon nako néna man duma wax candidat la duma candidat ci wéru koor bi lu wa keur ndjaylo def bëgg ci man mom lay def té candidature bi kon wa keur ndjaylo noko bëgg est ce kon tay mom ay mbokam taxaw ci wétam ko jappalé waaw xam nga tay ji tamit ku say mbok ku sayon da nga nan sa mbok moy doon li mais li ma lay expliquer moy la commune de Sangalkam ce n'est pas le village de keur ndjaylo je les salue de passage parce que dañ fa am ay nit am fa ay andando am fa ay am di jamm donc même mbok pap saw lima len di wax moy jël len sen dom ji jël ko wax ko mu ñew and ak Omar Gueye liggey parce que tamit lool moy deug fofu lañ tollu jamono ñu fofu lañ tollu mais ak lu ko mëna wax mom bon mu ngi non on est en démocratie man na wax ne mom day jël dem and ak def candidature mais pas paré goul pour donner maire commune bu Sangalkam.